Audio Jungle. ami internet Oxtede TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen dalalaat bu baax ci émission doxantu bi tey nag ñi ngi ñëwaat ak yéen ki koy présenté moom mooy seen mbokk seen xarit seen présentateur Al Cheikh tey ñu ñëw fii ci Daaru Salaam Géejawaay daal di xool si dalal bi nga xamante ni moom moo nekk fii benn ci daral yi sax laay wax fekk si waa bergerie waa Songu Daan waa Songu Daan laa fekk si waaw sama gars yi maa ngi leen di ziar bu baax kii ñu toogal nii nag moom mooy Pa Doudou Pa Doudou naka xar yi. xar yi naa nii rek. yéen fan ngeen di jëlee seen xar. suñu xar ça dépend nag am na yoo xam ci village lañ koy jëlee Luuma Touba Toul Sandiara ça dépend rek. waaw parce que ñun bu ñu ngi dégg ñu naan ren xar du am ndax loolu dëgg la. ñun nag wax dëgg yàlla duñ ci basé wu xar day am wala du na am xar moom boo xoolee li nga ci def pour bëgg a jaay foo jaayee doo si génn non non da ngay def te yàlla tax pour gagner tuuti rek pour jaay loolu moo ñu tax a jóg mais pas nii amour moo ñu ci dugal mais du leneen. amour moo leen ci dugal depuis combien de temps yéen a ngi nekk di élever ci wàllum xar di nekk ci wàllum njaayum xar bi. non ñun moom dañoo judd fekk ci suñuy waajur ñu nekk ci moo tax ñun buñ ci nekkee dañ cee war a nekk buñ ci nekkulee dañ cee war a nekk looloo tax. clients yi ñu ngi ñëw wala ñëwaguñu. non instant nii tàmbali nañ tàmbaliwuñu clients yi ñi ngi ñëwuñu ndax boo dee seet weer bi deewagul noonu quoi moo tax gars yi ñëwuñu bu baax a baax boo dee seet tamit ay appartement lañ yor mënu ñëw jënd xar di ko dugal ci biir muy tilmal kër gi moo tax mais am na ñoo xam ne tamit dañuy jàppalu dañuy ñëw ba waxaale xar dugal avance ñu teel a taxal a buum wane xar bi jar na mais soo dugalu avance tamit dina ko teel loolu tamit mi ngi ci waaw. donc da ngeen a jóge ci village yi ñëw logé wu fii. waaw non fii lañ dëkk sax Daaru Salaam mais xar yi bu leen jënd yenn saa ci dañuy dem ci ay luuma yi jënd di ñëw am na xar yoo xam ne tamit ñoo koy juddloo. d'accord waaw da ngeen di faral di dénkaan clients yi dañuy ñëw parfois ñuy joxe avance ñuy dénkaane seen i xar ndax loolu wóor na. non même pas ñun moom loolu dox ñu si boo jëndeewul fii xar duñ la ko teel ndax daa bëri risque mën na mbëkkante béjjén ni damm wala soi-disant tànk yi di métti wala dara boobaa ay fay dañ ci fekk. non maanaam li ma bëgg a xam moom mooy da nga ni léegi boo joxewul avance bu fekkee da nga ñëw ba xaale benn xar te indiwoo xaalis boo joxewul avance duñ la ko téyel. waaw léegi ndax client bi nga xamante ni ñëw na joxe avance ndax yéen du ngeen gisee prix bi nga xamante ni moo gën a kawe loolu du ngeen ko jaay ci ginnaawam. non même pas ñun loolu doxuñu si ndax kaddu la quoi nit kaddu la am suñu kaddu bu xasee ba dem na duñ ko jaay non. tey bu ñu xooloon tey par exemple li nga xamante ni moom mooy xar yi fi nekk bi ci gën a mën a mag bu ñu doon xayma ci ñaata nga koy jaayee. ndax dëkk bi nag neexul jamono jii nii te nit ñi bëgg nañu xar te xam nga parfois tamit comme ay sénégalais lañ te julli gi mënul ñàkk nga rey xar est-ce que yéen a ngi bàyyi xel bu baax a baax ci doole yi nga xamante ni moom la client yi di indaale fii. non dëgg la yenn saa ngay gis client mu yor 100000 bëgg xaru 300000 loolu mënul nekk te instant nii repas dafa seer ngooñ sax dafa seer buñ demee ba saaku repas gën ko seer kon réew mi métti na. d'accord yéen dafa mel ni événement bi seen événement la da ngeen ciy génn bu baax. non même pas ku la wax loolu noonu mooy loolu la. bénéfice bi dina takku ba toll comme ñaata. non même pas sax lii amul bénéfice amul la rek. amul rek moo ñu ci dugal nii boo jëlee sa base fay sa lampe fay ndox courant sa supergat ay wéccin ngay dese. te sa coono tamit mënoo ko fayeku. ñuy kontaan bu baax a baax ci dalal bi ñu la dalaloon tey di kontaan bu baax tamit ci accueil bi nga xamante ni même moom ngeen ñu defal tey fii di nuyu sama grand bi nga xamante ni mooy grand Songu Daan. waaw ñu ngi lay bëggee bu baax a baax jaa ngeen jëf. tey nag ñi ngi ñëwoon fii fi ngeen xamante ni moom mooy Daaru Salaam comme ni ñu leen ko waxee léegi bergerie bëgg fàllu waa Songu Daan waaw ñi ngi nii gars yi nag dama bëgg ngeen ñëw fi jàpp ci bu ngeen ñëwee di ngeen xam ni que ni fii am na ay xar yu am maanaa yu fi nekk yu baax mbaa am ngeen ay laadum ay bali ñi ngi ñëw ci kanam. ba tey ñi ngi ñëwaat ak yéen ci émission bi nga xamante ni mooy doxantu bi di dem ci daral yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk fi mu toll nii ci yoonu Géejawaay bi plus précisément fii ci Daaru Salaam. ba tey ñi ngi Daaru Salaam jóge nañ sànq ni ngeen ko gisee ci benn daral tey nag ñi ngi ñëwaat fii ci wet gi fi nga xamante ni mooy daaray Serigne Khadim Ngom borom jaaro bi moom nag ñu gën koo xamee ci wàllum paj waaw mais nag dafa nekk di yëngu ci wàllum paj ba pare nekk di yëngu ci wàllum njaayum xar bi waaw wàllum élevage. est-ce que xar dina am wala du am ñu bëggoon nag nga indil ñu ci ay leeral. moom daal li may tegtalee di ko tàmbalee ci sama bopp ndax mbir moom boo koy tegtalee rek da nga koy xool sa bopp du caageen ni ñu fiy yëngu di ko jaay xëy na ñun amour bi lañ ci am rek amouru jur te it suñu borom nattoo ñu bokk ci ñi nga xam ne dañoo bëgg mala waaye du xëy na luñ ciy wër di ko ci am wala leneen
loolu moom xale yi xam nañ ci dara ñu ci àndal ñoom ñëpp ñu ànd ci liggéey bi waaye li may wax sénégalais yi mooy képp koo xam ne mën ngaa jënd xar jamono jii na nga jënd te yeew ndax xëy na lii xeeñ ñaanuñu yàlla nag mu jëm kanam ñu ngi ñaan yàlla ñëpp am loolu la ñu ñaanal ñëpp ndax ku ne xam na tabaski ak fu mu toll borom kër yi seen sabab seen bëgg-bëgg loo def ci tabaski te amoo tabaski rek day mel ni defoo dara rawatina njaboot gi waaye li ñuy xeeñ jamono ji heure yi daaw fekkagul daanaka ñu jaay benn wala ñu jaay ñaari xar te daanaka boo seetee gétt goo dugg la fa ëpp ci xar yi jar nañ liy trompé nit ñi nag mooy ñii dañuy jënd ba pare Dakar dafa xat dañuy jënd duñu am fu ñu yeew ñu ne la téyel ma ko foofu suñu jullee ba pare dinaa ko bu ñëwee suba la julli dinaa ko jël si léegi nag da ngay romb xar yi ci mbedd mi jàpp ne jaragul waaye li ëpp ci gétt yi jar nañ moo tax damaa tiit ren maanaam pénurie am moo tax ku ci mën a jënd na nga jënd loolu laay diggal sama bopp moom laay diggal ñëpp donte kon da ngay jënd bàyyi ko ca gétt ke sax nga def ko ndax ñun li ëpp fii daanaka dañ ko jaay wala ñu jàppaloo ñu ko te am na lu may dund ak yow loo xam ne soo ñëwee wax ak sa moom xar ne ma bàyyil ma ko fii bu weer wi dee le premier wala le 5 dinaa la jox sañu ma laa war soo melee ni man moom bu ma xasee wax ak yow pare rek jeex na la ma la wax loolu laay def ci kattanu yàlla ak baaxam moo tax li ëpp ci xar yi moom jar nañ ku ci mën a fexe ba jënd génnal nga dem jëndi xar yeew ko bàyyi ko fa moo gën a wóor ndax lii xeeñ moom bu demee ci kanam xam naa ne ragal naa dina am ñu tabaskee yàpp nag wala yàpp bëy dëgg la lii xeeñ bu demee ci kanam ragal nga mu ñu tabaskee yàpp nag wala yàpp bëy waaw ba tey ci loolu la ñuy des ak yow maanaam dañuy faral di wax ni xar yi chaque année rek da ngay dégg ñu ne xar dafa manqué mais xar dafa manqué boobu noonu lan mooy waral loolu sàmm bi moo demeetul ni mu war a demee xar yi li ngay soxla ci xarum tabaski moom nga dul gis wala boo xar yi ñoo dul mataay bu war a toll wala fi ñu koy jëlee moom mooy am jafe-jafe pour ñu indi ko waat ko fii ci Sénégal lan mooy problème bi exactement. waaw jafe-jafe xar yi liy tax mu manqué ñaari mbir la liy tax mu cher mooy tax mu manqué benn mooy xont bi jamono juñ toll nii cher na lool xont bi cher na lool jamono juñ toll ba nga xam ne la doon jënde fukk yaa ngi koy jënde fanweer te li ngay ñàkk ci biir xont bi faw nga bëgg koo dabu ci biir jur gi benn ñaareel ba mooy xoolal ndakaaru képp ni mu toll da ngay dugg ci kër juróom-ñetti xar dee fa wala juróom-ñeent xoolal loolu te nit ñi ñoo ëpp jur gi bàyyil xel li ma lay wax bu baax bul gis xar yi ñu bëri mukk sénégalais bu fukki million sénégalais amee jàppal ne ñeen fukki millions xar war nañoo mën a dee parce que da ngay xool ku mel ni man yor tey ñetti soxna su nekk nga bëgg ko reyal xar sama morom noonu génn kër nga dugg fa juróom-ñetti xar ñaata nit dëkk Dakar te doonee Dakar kase Sénégal gépp ngay wax ba ci ñëpp bitim réew dañuy toll foofu yónnee fii xar rey ko seen kër kon xar yi ngir ñu manqué rek lu tuuti la à 90% des visions xar day manqué parce que ñi ko soxla moo bari te gis nga li ñëpp dawandoo wuti wandoo ko pour mu manqué day yomb te xar moom bu ñu tabaski donte kon du farata du sunna sax ndax sunna mu xàkkat la tabaski waaye farata la ci sénégalais yi ñu def ko ndax sénégalais ngi noonu waaye dafa bëggul ku ko yab fi ne buñ bokkoon ndey ak baay maag yow nga rey xar te reyu ma dafa may metti te amaana sa xar sax sama xar la waaye duñu gisee foofu comme ñëpp dañ ko daw wuti ko nag manquant bi foofu lay tàmbalee bi ñu toppit moom mooy jur ji fi mu toll maanaam Sénégal lépp a cher maa ngi lancé waale autorité yi bu baax di ko tàmbalee ci président nañu xool ñoom ci seen biir ministres yi députés yi président directeur banque yi ñi nga xam ne seeni salaire dañoo gonflé dañoo bari jar nañu wàññi ko dugal ko ci taxes yi ngir yërëm baadoole yi nekk ci seen ginnaaw sama bopp taxul may wax ndax maa ngi sant bu baax ñoo ngi sant bu baax waaye nañu xool baadoole yi topp ci seen ginnaaw am na ñoo xam ne bañ juddoo ba léegi amuñu 50 000 dañu koy dégg am na ñoo xam ne boo leen ne 100 000 francs xamuñu ko te tey ñi ne ci kaw bu njërëmee ñi ne ci suuf sóoraale leen boo amee fukk wàññi ñett jox baadoole yi juróom-ñaar yi nga yemale ci sa bopp léegi si problème bi saafarawu waaye Sénégal da nga yor fukk téye ba pare baadoolo bi yor ñettam wala ñeentam di ci góorgóorlu ngay fexe noo roccee ñaaram doliwaat ko ci sa fukk ngir mën a yéeg ci kaw yërmande moo fi jeex baadoolo bi nag bu gisee loolu bu ayewee moom tamit day jéem a fayu fi mu ne nii ñun ñoo aye ñu ne ci suuf ñu aye parce que baadoolo moo am jotu yeew xar di ko yar léegi nag ñoom ñoo soxla si ñun dañuy fayu léegi nag loolu day mettil ab dëkk mais bu ñu yërëmantee rek jàmm day am waaye manquant xar moom bu fekkee coppeeku amu ci ren dina xaw a doy waar loolu ndax li ëpp ci xar yi moom jar nañ loolu mu mang la koy wax moom waaw. sëñ bi Ngom ba tey ñu des ak yow ci foofu
xar yi nga xamante ni moom ngay faral di jaay da nga koy yar ci dëkk indi ko fii wala fii nga koy yare wala xont bi nan lay demee. waaw man na xam nga damaa fonk sama dëkk cosaan muy Baare Ndondal fa ma dëkk fa laa juddoo samay waajur fa la ñu nekk lu ma amit fa laa ko tàmbalee du ci machine yaag bâche yaag chaise yaag jur yaag nag yaag yëpp fa laa ko yóbbu fa laa ko yeew su ma demee ba événement jot ma xool yi ma ci bëgg a génnee ma génnee leen indi fii ànd ko ak équipe Matlabul Fawzeyni yëpp ñëw yeew jaay lépp rek ngir doxal ci wàllu société bi jàpp ci fànn gépp ndax li yëpp ci jàpp ci la jàpp ci mooy li nga xam ne ñëpp a ngi koy soxla nga fexe ba exposé ko dafa bokk waaye bul ne mën naa am naa rek waaye du ma def déedéet ndax am naa tey ñoo xam ne jaay naa leen xar arrangé na leen trop ndax man bu ñuy jaayee fukk boo ma fayee juróom-ñett ma jaay la man waaw man noonu laay doxee waaw bu ñuy jaayee fukk boo ma fayee juróom-ñett ma jaay la ku waroon a maye buñ la lebee war ngaa mën a leble ndax ñun dañoo war na bokk ci ñuy maye ay xar waaye nag comme jamono naqari na it ba mayewuñu waaye bu ñu ñuy jaayee fukk ñun boo ñu fayee juróom-ñett wala juróom-ñaar dañu lay jaay loolu moom yàlla dogal na ko si suñu jëmm yi alal ji jiitaluñ ko dañoo jiital doomu aadama yi suñu kanam ba pare door a teg leneen waaw ñu ngi tedde ci leneen lu dul lii waaye li amour bi ak bëgg a jàpp ci société bi mu doxal lu ko doxal moo tax ñu koy doxale noonu waaw waaye ci àll ba lañ koy yare moom di ko indi fii ci dëkk bi waaw. tey sa mbokk yi nga xamante ni ñoom ñi ngi nekk ci wàllu boobu ndax bu ñu defee dépense yëpp ba teg ko ba pare liñ ciy am ci bénéfice ndax dina leen doy. waaw xam nga ñun moom mu équipe bu Matlabul Fawzeyni ñi ma àndal nii yëpp du ci lii leen yaakaar teet ñun utuñ ci xaalis na sunu xaalis daje rek buñ ci defee fukki dërëm nañ jotaat fukki dërëm bi. d'accord mais séentuñ ci bénéfice bi xar bi ma jaay dem dama ko jaay ñu dem jënd ci ko yàpp ñëw reere ko. te fii nii balaa ñoo demaat nañ reyaat beneen xar lakkaat ko lekk. soxna ki ne tey fi la ñuy reer see bu soobee yàlla. waaw kon xam nga ñooñu moom mën naa la wax ne nee naa la liggéey bi dañ ciy jaamu yàlla ndax liggéey jaamu yàlla mooy lu ñëpp soxla yàlla may na la moyen boo ko exposé ñëpp mën ci am bokkal ci ñi ko exposé rek boo ci amul bénéfice it am ci yàlla nag boo ko amee ba pare bu la fayee ñëpp xam ne fay na la ñun noonu la ñuy doxee fi mu ne nii ajuwuñu ci ngir ne kat dañ cee dépensé 150 000 waaye bu ñu gisul 200 duñ ko jaay yàlla xam ne ñun doxeewuñ noonu du ñu bind sax liñ dépensé fi mu ne nii amul ci kenn ko yor carnet wala dépensé naa ci xar mi nangam wala nangam déedéet non ñun xooluñu luñ dépensé xar yi daal dinañ gis ne dañoo lekk ba suur tëdd dégg nga ñu jox leen ndox jox leen ngooñ jox leen lépp boo ñu fayee bu ñu arrangé ñu la jaay def xaalis suñu poche dem wuti wàll leneen adduna yàggul adduna yàggul de adduna lu gàtt la nit ñee ko jël yanu ko rek di dox ak moom mais lu gàtt la distance bu gàtt la boo xam ne boo seetee après boo amee xaalis am kër am soxna ami doom boo après loolu pour lan la laaj la. laaj la. waaw dama la ne boo amee xaalis am kër am doom ami oto ami soxna après pour lan la. fii la des rek. waaye jeex na tàkk nag mu ngi noonu da ngaa fàggul say ndoon rek àdduna yàggul. waaw tey nag kontaan nañu bu baax ci rencontre bi nga xamante ni moom lañ def ak yow ndax kàddu yi rafet na et que tamit njëriñ la xam naa nag du ñàkk dinañ jàpp benn bis bu ñuy dem léegi dinañ jëlante numéro dinañ jàpp bis ñu gën a yaatal def émission spéciale pour yow ak ñun du ñàkk di nga ñëw seet si ñu wala ñu seet si la fi nga nekk yow yaay xool rek nu sa tànk gënee oyof rek ñu daal di ñëw déplacé wu ñëw ànd ak suñu équipe seet si la waxtaan ak yow ci wàllum paj mi parce que am na solo trop. waaw di leen fàttali ba tey ñi ngi ak sëñ Xaadim borom jaaro bi sëriñ Xaadim Ngom mi ngi nekk fii ci Daaru Salaam. ba tey ñu ngi fii ci Touba Fidmi ñëw fii ci daralu Baye Fall yi fas yéene waxtaan ak ñoom comme ni ñu defoon ak seen nawle yi nekk fii ñu ngi lay bàyyi. soxna si ñu ngi lay ziar bu wér man la Mayakor Sène nekk ci daralu Baye Fall yi bergerie Baye Góor fii ci Fiñ Mbij waaw. sëñ bi ñu ngi lay dalal yow it. man la Dof taalibi sëñ Abdou Karim Mbacke ñu ngi ci daralu Baye Fall yi ci daaray Touba Fiñ Mbij ci ndigalu jëwriñ Baye Góor. ñàkkum xar gi ñuy dégg ci année bii nii ñu nekk nii. waaw pénurie bi moom soxna si pour dëggal la ko yaa ngi ci daral sànni sa bët cat ba cat ñi fi dëkk ñu ngi foog na ne xar yi demoon te alors que fii booy compter ça reste que 5 moutons. pénurie bi nag c'est une honte pour le Sénégal d'abord pour man parce que Sénégal war nañoo weesu pénurie de mouton yaa may dégg pénurie mouton war nañ ko weesu état yi war na noo jàppale éleveurs yi
ñu weesu di basé wu ci ay Mali ki Mauritanie ki feneen. xar yi jaay nañ leen. jaay nañ leen pour wane na ne cherté mouton am na ci dëkk bi pour le moment ñun jaay nañ suñuy xar te nit ñi ñu ngi foog na ne xar am na mais ku ci mën a jóg jógal nga wuti xar ndax fii li fi des matul 5 moutons. yéen fan ngeen di jëlee ba pare sax yéen. non ñun dañuy yar suñuy xar. ñun dañuy yar ay xar. am na yoo xam ne tamit dañ leen di jëli am na yoo xam ne tamit dañ leen di jënd jaayat mais pour nga dugg rek dem uti xar jàpp na ne li ngay uti sax dafa cher déjà parce que xar bi nga doon jëndee par exemple 125 000 pour war koo jaayee sax au moins 140 000 am ci dara avec tout le transport li ngay daj ci dëkk bi boo duggee ci àll bi ñu ngi la koy jaayee 160 000 150 000 déjà kon war na leen xar cher na. nekkin bi fii nii naka ngeen koy dundee agression par exemple ñi sa wër di sàcc xar yi def na ko sudul noonu mbaa egsiwul fii nii. non dara lu Baye Fall moom ñemewu cee sàcc ndax xalaatuñ ko ndax ñun xamante ne ñun ay doomu fiiñ mi ji la fi la ñuy juddoo yaroo fi màggee fi problème bi du problème mu sàcc ñun kay problème bi ñu am te nit ñi di ko wax muy ñi fi nekk si maire bi nañ ñuy dimbali ngir jëmmi yàlla problème mu ndox dañuy jënd ndox da ngay uti courant di dugg ci kër yi di càpp fu nekk nga bëgg faa dugg pour am courant loolu yaakaar naa ku jël carte bu toll ni fiñ mi ngay jënd ndox di jënd courant amul dara loo xam ne maire bi jox nañ ko du repas sax buñ la wàññil ci dund gu seer gi loolu surtout na ci nit ñi di bàyyi xel surtout yéen nag yéen a ngi def liggéey bu am solo dugg ci dara li waaye dara li tam boo leen ci duggee maa ngi leen koy waxaat laaj leen dara li ni ñuy defee ci wàllu courant bi wàllu ndox meeg repas bu seer bi ñu ngi waxaat nag te ngeen ci gën a góorgóorlu nag gën cee góorgóorlu dugg dara li te bañ a tëb xam naa nag liggéey bi ngeen di liggéey métti na lool waaye benn kaas daal la nga xam ne ñun ni ngi koy kaas amuñu problème mu jaay xar amuñu problème mu dara yàlla defal nañu teraanga goo xam ne ni yaakaar naa jaay nañ lu ëpp 15 ans xar fii def nañ fi lu ëpp 15 ans waaye ndox dañ koy jënd courant dañ ciy sonn gisuñu ko ñuy jàppale suñ maire waroon nañoo dimbali ay jamono nag daan nañ gis ñuy indi ripaas duñu ko wàññil prix bi ñu koy jënd gisatuñ ko ñu ngi koy wax madame la maire bi nga xam ne moo yor commune bi muy Khadija Mahécor nay jugal nit ñi jàppale ñu ñu Aïda Sow Diawara doon defal nañu ko defal loolu bëgg nañ ko ñun ñëpp ñu ngi koy wax di ko waxaat monsieur le maire bi fi ñu teg Guédiawaye ville de Guédiawaye Ahmed Aïdara nañu dimbali li ñu Aline Sall daan jàppale mu ñu koy jàppale ndax ñoom la fi yàlla teg ñu ngi leen koy waxaat kontaan nañ rek si yéen waaw te yéen nag ngeen di nag takk seen bopp yi seen greffage yi rafet na ngeen di muuru di ci teg loolu maa leen ko ca baxal ci biir bu leen ko dagg nag bu leen koo dagg dof taalibe Sëñ Abdou Karim moo leen ko wax sa dàll yi rafet na waaye dàll jéegu mineur yee ko dàq waaw di ko waxaale nag ne nay neex te ngeen bàyyi xel ne fii daal bàyyi góor mi nga xam ne moo jiitee fii nekk suñu jëwriñ def na fi lu ëpp 15 ans ci biir waa fiñ mi ñu ànd koog nag sunu ñëpp muy waa Miftaaxul Saxaada muy Baye Fall yi di isbu yi ñi fi nekk daal ci daral bi ñu ngi si kontaan si ñëpp di wax ne taxawaay waa fiñ mi moom dañoo am lu garaaw loo xam ne ñu ngi koy solidarité ak ñun duñ génn fenn fii rek la ñuy yem di jënd si xar wasalaam dégg nga. ba léegi ñu ngi fii nga xamante ne mooy Touba fiñ mi ñëw ci daralu Baye Fall yi waaw ñu daal di xool kenn ci clients yi nga xamante ne ñoom lañ fekk fii ñuy jënd si xar sëñ bi ñu ngi lay ziar bu baax. ñu ngi leen di delloo ziar. waaw tur bi naka la. man ñu ngi may wax sëñ Amath Sarr di ma woowee Baye Góor. Baye Góor waaw tey dañ la ñëwoon fekk la fii ci daralu Baye Fall yi ñu amoon ay laaj da nga ñëw pour jënd si wala da nga yar xar. waaw damaa ñëwoon pour jënd si xar. d'accord ñu la doon laaj tey nan nga gisee xar cher na wala cher. waaw xar yi moom xaw naa cher. waaye moom lu toll na Sunnaas Mohamed ñu war ko bu matal moom. lu xar yi cher rek dañ koy jaayante jënd ko rek. waaw ngir jëmi Seydina Mohamed rek ak dundal sunna. comme yow da ngay faral di ñëw di jënd si xar nan nga gisee xar yi ren xar am na wala amul. waaw xar moom am na. xanaa li ñuy wax kay mooy xanaa xar yu njëg mi xaw a cher rek. waaye comme ni ma la ko waxee rek xar yi moom lu mu cher gaa yi ne jënd waaye ak xar moom am na moom ku ci bëgg moom xar moom bu mën a jëli. waaw wax dëgg neex yàlla di nga def 150 ba jàpp 180 pour mën a am xam boo xamante ne bu dee koo xamante ne da ngaa xaw a njaboot di nga ci mën a julli daal di xéwal tamit ba regg. tey lan ngay wax sa moroomu clients yi nga xamante ni ñoom dañuy faral du ñu am lu mat mais dañuy bëgg jënd xar ba mu leen di jaral yenn yi surtout mbokk yi nga xamante ni ñoom ñooy jigéen ñi ñuy dem bay def li nga xamante ni moom lañ mënul ci wàllum tabaski ban message nga leen di jàllale. waaw loolu moom képp ku ko ciy def rek yaa ngi ci erreur ndax jaamu yàlla da ciy jiital nga xam sa bopp te boo xamee sa bopp xam sa doole da ngay xool li sa doole méngool nga def loolu bañ ci am daraay ngistal ak daraay roy loo xamante ne sa morom mi ngi koy def te moom mën na ko waaw su waaye amee 50 000 na xool la mu matee mu tabaskee loolu waaw ku ci am itamit 1 million mu xam ne
am na ñoo xam ne bëgg nañ ko te amuñ ko mu yërëm leen defal leen ko te yàlla rek tax te daraay àddina rax ci waaw waaye moom ku ciy def loo xamante ne wala di ci leb ak yooyu moom dama lay ñaanal rek su loolu bañ a dugg sa xel wala boog nga bañ a jëf ju mel noonu waaw ndax loolu amul solo daal bis bi ñaar la benn fan la waaye ñaar ba ñett la ndax dinañ tabaski ëllëg saak yooyu bu fekkee ne nag da ngaa jël loo xamante ne yenn ko ci diggante benn fan wala ñett fan ëllëg da nga ci des ak sa bopp te loolu daanaka àddina jaru ko daal waaw loolu moom nañ ko moytu bu baax sama mbokk client dama leen wax ñu moytu loolu bu baax a baax a baax a baax. Audio Jungle.